am na lu bëri lu soppiku ci stratégie Pastef parce que projet boo ko yoree projet de société da ngay évoluer ak moom. bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam dama naan am na Makka am Madina am Hudaybiya am Fathu Makka am lu tegu ci Fathu Makka jamono jii nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya ndax xam ngeen Hudaybiya jamono ji Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina Madina metti na woon ci xare yi am yépp ci Madina la amee ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya Yonent bi saa salaam takk ay jileem ak fasam ne namm naa Madina namm naa Makka dañuy aji ñëw ba tiim Makka ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox gu ñuy wax Hudaybiya yéefar yi takk arme ne leen su ngeen duggee ñu faagaagal leen mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie mu defaru ci defar ci armeem defar ci société am ba keroog bu mu jubloo ci Makka mu ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul fi mu ne nag guerre du am bu soobee yàlla ndax élection bii du doon mu des na élection bii di Fathu Makka bu soobee yàlla buñ ci paree muy nu ñuy gérer ñaar yooyu ñu dese étape yooyu lañ toll léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu dinañ dóore dinañu lii déedéet il n'y aura pas de vengeance il y aura de la justice parce que loolu lañ ñu jàngal dafa am loon xam ne boo ci nekkee rek mënoo def lu jag neew ñu nag ni impunité totale dina am waaye kii defoon na ma di fayu du fi am bu ñu yàlla joxee réew mi mbokk yi est-ce que xam ngeen li ñuy xaar xamagu leen ko de li ñuy xaar jaxasoo na rëy na bëri na te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi elles seront très exigeantes avec nous te it ñu am bor yu ñu war a fay mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi ñoom ñëpp dañ leen war a fay bor bi te naka lañ leen koy fayee mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun buñ ci mës a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay kon waxtaan am na ay ndaw ñëw nañ ma gis waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo waxtaan nañu ci report élection may leen xalaatu leen ko élection bi mënu leen ko laal bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il faut ngeen bokk ma leen sama bokkub élection mënul justifier report élection sama bokk ci élection mënul justifier report élection gëw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii waaye nit ak sa yéene yàlla ak dogalam ku ko xamul rek dangay sonn born to be président xam nga la ñuy wax madame yéen ñi dégg anglais loolu yàlla bind ko ci jëwu kenn saa su jotee rek di nga ko ne kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter def nañ ko dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours mooy rabat-d'arrêt bi tant que figé wuñu liste yi ndax damay bañ ñu jaar ci loolu pour mën a reporter keroog bu ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire ci laa woo Birame Souleye mii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre mais nañu attaqué devant le conseil constitutionnel
ñu génnee liste yi laa jokkoog doyen Habib Sy mii ne ko doyen li ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter te fi ñu ko bëgg a jaare xam naa ko dama bëgg nga wootee anciens amis du PDS nga leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi doyen woo leen nga wax ak ñoom 24 heures plus tard mu jot ko man ne ma wax naa ak ñoom lii lañ ma wax ba keroog barki démb bi ma taalee télé dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer recours ci laa ko woo ne ko doyen bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu peut-être ñële mën nañ ne amuñu qualité à agir mais yow candidat nga boo déposer ñu ne tu as qualité à agir kon bul déposer recours. dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak man dem naa ba ne leen nee leen seen kilifa bu mu démissionné mukk ndax li ma jàppoon man ci constitution mooy suñu démissionné article 31 deuxième alinéa mooy ñëw mooy ñu ngi ci kaw suppléance te boobaa dañuy rebattre carte yi kon bu ngeen gisee may leeral yi mooy wax ji bëri na Sénégal nag moo ni demee wax ci bëri na da ngay gis ku la xamoon bu baax xam yaay kan mais situation taxaw mu mën a dute ci yow loolu mooy Sénégal nit nag boo ko wóoloo da ngay def ni Aboubacar defoon biñ ko ne sa waa ji nee na dafa dem démb rañaani saaba yëpp commencé dute moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la waaye nit booy wóolu tànk yaa ngi koy gis ñàkk koo gis mun a jaaral nii nga ne non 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 kooku dafay juum li mu wax tegu ko fen fi ñu jaar ba egsi fii li may wax nii am na écart bu am suñu diggante et c'est tout à fait normal mooy Pastef dañ koo songu pendant longtemps mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre bu ñu continué woon ci fànn googu kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat. J'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu ma woon jokkoo kenn bu ma ci juumoon ci benn rek projet bi tey jeex na may sant yàlla c'était pas évident dañuy sant yàlla te juumuñu ci benn defe na kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek lañu gisoon élection ma leen waaw dinañ dem élection bu soobee yàlla waaye dañ ñoo songu métital ñu nanguñu lu bëri si ñun lu mu mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek dinaa ko def tey delloo si wuñu suñu parti politique